waaye nag ba mu ganee jamono ba maam Seynabou Ndiaye wax loolu ci moom la Cheikh Ibra doonoon kaawteefu suñu borom jaaxal ñëpp. xamoon ngeen ne Cheikh Ibra bi muy gone daawul rëbb wu mu séen dalay dàq ba jàpp la ak loo gaaw ak loo làqu ndekete mu ngi wane ne maa nar a gis sëñ Bamba te duma fital duma dóor duma xeex daawul rëbb mës na dàq kéwél ba jàpp ko Cheikh Ibra bi muy gone kéwél gi di yuuxu mu bàyyi ko ñu ne ko yow nag Cheikh Ibra jaaxal nga nu lan moo tax nga bàyyi kéwél gi mun a xanaa déggu leen li muy wax da doon wax ak bàyyi may te gisul sëñ Touba de sëñ Touba kenn xamul lu mu doon la tax Cheikh Ibra raas ko danañ ci ñëw mu ne xanaa déggu leen li ma kéwél gi wax booba waxe dof lañ ko teg kéwél guy wax mu ne waaw kéwél gi nee na dafa bëgg a nàmpale ay doomam naa ko yërëm ngir yàlla te yërmandee jaam ñëpp a ngi sama loxo maa war a wan nit ñi naka la te booba xamaguñu loolu waaw mu nee na moo tax ma bàyyi kéwél gi mu dem